ku nekk si ñun bëgg nga avancer am li nga bëgg dund sa dund tranquille comme ni nga ko bëggee mën na am sax ne sa dund mi ngi comme ni nga ko bëggee waaye bëgg nga mu gën comme ni mel parce que nature doomu aadama moo mel noonu nature doomu aadama moo ñuy jox envie ñu bëgg dund gu neex toujours am na lu ñuy bëgg a mel wala ñu bëgg ko am c'est ça non mën nga changer sa vie parce que c'est ta vie comme ni nga mënee réussir ci sa dund amul importance fan ngay commencer mais li ëpp importance mooy kañ ngay commencer soo ma ko laajee dama naan la tey waaw tey je sais bien que mën nga ko ndax def naa ko aussi gis naa ñu bari def ko mais bul yam ci seetaan vidéo bi kese na nga ko jëfe aussi léegi nag 5 conseils ñu ngi nii maa ngi ñaan nga déglu ko bu baax bi ci njëkk mooy la satisfaction et comportement nga fexe ba accepter sa bopp su ma nee accepter sa bopp nag li ma ci jublu mooy nga nangu li la yàlla def par exemple nga nekk ku am yaram wala ku naan dafa ñaaw wala nga am ayib ci sa bind bul yedd sa bopp ci loolu accepter li nga mel nga fier ci c'est pas que ne dama lay proposer mais dama bëgg nga nangu ni la yàlla def nga accepter sa bopp accepter situation yi comme ni mu mel mais pas comme yow ni nga bëgg mu mel saa boo nangoo réalité situation yi di nga mën a teg sa premier pas bu lay jëmee ci dund bu neex na nga nangu aussi li nga xam ne mënoo koo changer da nga am courage ci li nga mën a changer deuxième bi mooy les décisions et les rêves lépp loo mënti def ci ay décisions lay commencer da ngay jël ay décisions moo xam da ngay jug salal suba nga décider li nga war a sol wala da ngay liggéey tey wala déet mais lu ci ëpp dañu jël ay décisions sans ak suñ conscience sans ñu xalaat ci te xamuñ ne décision yooyu day def ay jeexit suñu dund mën nga décider tëdd salal ne duma liggéey tey soo ko continuer est-ce que di nga amati liggéey wala est-ce que di nga amati xaalis boo jëfandikoo en réalité lépp loo gis sa dund décision boo jël résultat bi da ciy feeñ moo xam sa liggéey la wala say relation wala sa santé mën nga changer ni ngay dunde ci jël décision bépp nit boo gis mu réussir ci bàyyi lu bon lu mu daan def par exemple da daan naan sàngara wala mu daan dox wala ni mu daan dunde neexu ko mu bëgg a changer dafa toog benn moment jël décision changer changement bi commencé ci moment bi mu jëlee décision bi tu as des rêves non am nga ay rêves lépp loo gis ci àdduna lépp loo gis ñu créer ko wala bépp jumtukaay boo gis wala bépp way boo dégg ñu koy way wala bépp téere boo gis ñu bind ko ci ay xalaat la commencé mu nekkoon rêve ci borom bépp réalisation boo gis nit def ko nekkoon na rêve ci boppam avant ñetteel bi mooy les objectifs est-ce que soo bëggoon dem vacances tukki da ngay bàyyi ba jour ba nga dem aéroport wala ambassade di lijjanti visa ak di jënd billet d'avion non doo ko def da nga koy préparer ay jours avant préparer say bagages ak ñaata jours nga fay def ak ban hôtel ngay dal ak yan place ngay visiter soo demee gis nga plan bi nga teg lépp rien que pour voyager léegi nag pourquoi pas mënoo koo def say objectif lu tax nga yeewu suba sangu sol sa yére génn dem sans objectif ñu bari ci nit ñi duñ war a def sax xamuñ ko kantaan yow yaakaar naa bokkoo ci wala c'est très triste ngay teg yeneen plan di ci sonn bàyyi say objectif fexe la bind say objectif nga tracé ko mais ci temps présent ndax sa esprit loo ko jox rek moom lay jàpp lu ci mel na nga naan dinaa nekk nangam façade boobu day def sa esprit mu sori trop di nga war a réaliser toujours da nga war a xalaat bu rafet ci say objectif bul wax mënuma nangam wala damay échec soo ko waxee rek loolu mooy am parce que sa xel loolu nga ko jox bul ne dinaa am nangam wala dinaa def nangam waxal tey dinaa def nangam wala tey dinaa am nangam wala nga ne jour tel dinaa def nangam nga wutal ko date limite loolu mooy tax say objectif yi nga teg boo ko bëggee atteindre ko ni nga ko bëggee ñeenteel bi mooy sa énergie pour nga dund sa dund bu neex bu tranquille ni nga ko bëggee pour mën a réaliser say rêves il faut nga am énergie bu doy ak bonne santé am na ñu bari dañoo am ay jafe-jafe ci seen liggéey lan moo leen ko yóbbee ñàkk wér-gu-yaram ak cawarte
mënuñu wax énergie nag te waxuñ entraînement kon léegi commencé toppatoo sa yaram di def ay entraînement mais ak organisation bu jaar yoon te bul forcer mukk sa yaram lu àttanul soo ko defee rek mën na laa indil ay jafe-jafe du yàq dara ci sa temps te di nga am énergie bu doy pour liggéey ak pour sa wér-gi-yaram. juróomeel bi mooy peur et foi. su fekkee da nga bëgg dund bu neex comme ni nga ko bëggee il faut nga xam naka ngay surmonter say ragal. bokk na ci li gën a mën a yàqal nit ki pour mu atteindre ay objectif am mooy ragal. dalay tere jël ay risques tere laa teg ay plan pour sa réussite. su ko defee nga nekk fi nga nekk rek doo mas a avancer mais ñun duñ ragal kese yam ci de mais ragal boobu day def jeexit suñuy xalaat ak suñuy jëf. bokk na ci yoon yi mën a déwénee suñ ragal nag mooy ak gëm gu mat sëkk ñu am ko ci yàlla suñ borom. saa buñ defee luñ war a def rek ñu jàpp na day baax. su fekkee vidéo bi neex na la maa ngi ñaan nga wax sa xalaat ci commentaire yi te partage. fekkee abonné goo nga abonné bës cloche de notification bi pour vidéo bu mu dugal YouTube envoyé la ko.